baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki diina bokk yi fi dajee ci diina ci kàddu soxna Faty Mbow dama bett nag ndax mi dina sama laaj julee takkusaan waaye jotaay bii man mu koy wut ndax bu fekkee mbir ñu koy fondement balaa ñu buñ ci duggee balaa ñuy noppi dañ tudd sa waajur buñ koy wax ci commune ba nga ne wala région ba nga ne wax dëgg yàlla li gën a rafet rek mooy nga teewee ji ko moo waral ma dikk nii de waaye sonn naa Faty lay ndokkeel si bis dama ne Faty nag tuddee ngeen bis bi ku mat a tudd ndax Faty président daayira la si dimb kën jàpp waaye Faty ndekee commune bi Faty conseil la ci commune yi Kaymoor taxaw si jàpp ci wàllu jigéen waaye buñ ko tuddee bis bii Faty jomb ko ndax Faty ku bëgg yàlla la ku liggéeyal yàlla waaye ku bëgg Mawlana Cheikh al Islam waaye kuy wéy ci ndigalal borom këram fu mu bëgg a dem ndigalal borom këram ci lay jàll bu ko ne toogal mu toog bu ko ne demal mu dem kon Faty kuy wéy ci ndigal waaye Faty taalibe Baay la waaye Faty ku yegg ci yàlla waaye Faty xam na jotaay bii mooy ban jotaay waaye xam ne li tax ñu tuddee ku gën moom xam na ko waaye xeeyoon na ko waaye ñu ngi koy gërëm di ci gërëm waa ci sa ñëpp xam ne ñoom ñoo xool ne Faty Mbow de ku bëgg Baay la ñu tuddee ko jotaay bi gis nga boo xootee piis bëgg koy ñaw bëgg piis ba jot la te piis ba seet da ngay seet te jot buñ ne mën naay ñaw nga ko yëkkati piis ba jox ko xam ne bu la ñawalee rek ku ko sonne ku la ñawal kon macha allah waa gis xotti ngeen bis bi Cheikh Faty xam ne taalibe Baay la bis bi bisab Mawlana Cheikh al Islam la ngeen jël bis bi jaglee ci Faty kon xotti ngeen bis bu seer gis tayoor bu mën a ñaw ngeen yëkkati bis bi jox ko waaye ragal naa ne Faty bu ko dugg ci biir bisu Cheikh al Islam doo ko rëcc ndax taalibe Baay xam na kan mooy Baay xam na lan mooy fay ndax lam saf ka ko macce ko xam te macc na ko kon xam na ko waaye ñu ngi ndokkeel ñëpp di siyaare ñëpp Abdourahmane ñu ngi lay ndokkeel ni ku bëgg yàlla ngi nii ma ne man damay ñaan yàlla yàggal sa taxawaay bi yokk fan yokk leen buñ fa ne yoree Faty ne mu ngi siyaare bay daan ñan di ko ndokkeel ci xam-xam bi nga xam ne moom la waa ci sa gis si moom bëgg ko ba aawit ko fii tey mu war a def conférence ñu yëkkati nit boobu ñu ne Faty jagleel nañ ko ci af koñ kon Faty nee na sant na gërëm na waaye gërëm na waa ci seen góor jigéen mag ak ndaw mu xatam yi fi dajee yëpp ak sigarkat yi ak waa dëkk bi góor jigéen mag ak ndaw mu ngi sant imaam bi ko nuyu waaye mu ngi nuyu borom dëkk ndax borom dëkk ku dem ci dëkk moom ngay wax salaamaaleykum mu ne la imaam am fi gën a imaam salaamaaleykum wasakun Faty mu ne wa salaamaaleykum wa rahmatullah monsieur le maire Faty mu ne gis nga fekk biir muy neexee ndeyjaa dëkk dana téye ca mbagee da pakka pakka nga foog ne liir bee da fekk ndey jaay fekk Faty mu ne monsieur le maire ku sonn si bis bi ñu tuddee ko kon du ko fàtte ndax man dama ko bëggoon a fàtte waaye moo dikk waxal ko boppam ragal naa monsieur le maire bi ñëpp dégg nañ ko kon bis bii yal na si kii sa yokkoo ku fi dikk yokkoo ci mooy ñu yokkoo ci barke yu nont bi gox bi yokkoo ci réew mi yokkoo ci réew mi bees bi ñu xamee nii maa ngi ñaan ci yàlla dajee bii nim neexee nii waaye yal na ci nguur gi yokkoo ba ñëpp xam ne nguur gi yokku nañ waaye yal na yàlla tàggatal waruwaay yi ba jox nu ko yaara bi kenn kon xam sa waruwaay yi bopp xam ne lu xew si faydu rek Faty may wax de mu ne lu xew si faydu rek ñu mën a jël waruwaay yi dem ci jàmm ñibbi si jàmm waruwaay yoo xam ne duñ ko fàtte te du fàtte yéeg wàcci ñib si wax yal na yàlla nangu jàng barke yonent bi kii sa kii yal na fi yàlla wàcc jàmm ñuy sax ci saa yi rek baati wa salaamu aleykum wa rahmatullah bay bay kembe